Begitu Pak Sabtu Muhammad ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyyil karim. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Makin wa ala alihi wa ashabihi wa khatibihi dawil duwani wa tamkin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bakti jilidi bakta libe yang menyertin itu dilenjar kami kumis ke abdiyo abu jiyar kumimbo akwacuai bila sumberan dek mengingat nirmani sumberan akun jajan menyertin dokel di rukor obat kenwi dengan sumber tabarak ta'ala dan sumber timbul dengan mekata paling bagi kuwara kuwara no dalam hidul jam kumatan dan sumber mendapat luka besan jauh barakat syekh al-qadir di santu kubak-kubak di jawa ini dengan sumber mendapat kecil barat di jinni sa nek sumbar nek lu kawé sama do tak ko saw faté di dafat lu bax bax téré bu tédd bi nga xamanténi mom lañ fi tambal barké téré bi yagn wacc ci barab bi ko ñaan wa barab bi di am lekté loli tam ci di rafet lu bax té way ci bashiru di kenn ci njabot nga téwal fi jabot ki ñep yi dëgg bu baax di ñaan tanki dëkk yi ak yi déllu yann ko sun borom ful def ci lu kawé jot ak yi sun borom sam ba li wajur yi doon def ngir yobbu ko fu gëna kawé moy sam rek loolu la fi mag yi bay di sant suñu sa bu baax baax ci taxaway yi yéne ji rafet na lool matal na itam kolër la itam taxaway ak yéene lepp fay na waaw jotaay bi rek moom ko war waaw du ndax jotaay la koy taal du nit yu bari lay def parce que rek koy faral lay lepp ma koy faral jox ni dëgg fuñuy booxante moom amul waaw fuñuy booxante rek ñaare la neen nga ko du dëgg te ci jàkkee nga koy xoole jàkkee dañuy jënd ay rajo ubbi buntu yëpp di noot waaye jàkk bi ci kees moom jàkk marché ba mbag ak mbag la te kenn soñut kenn kon yaa fay ni sa bopp loolu nag mooy fay ci jataay yàlla yëpp ñu ñaan suñ borom nangu jataay bi fabar jox li ci yëkkati kàddu yi tam ay kàddu yi fàttalente rek kàddu yi laayante biir kàddu yi soññante kàddu yëpp itam jëm rek ci fàttali mag ñu baax ñi nga xamanteni ni ñoo dëkkewoon ak suñ borom dogal ñu dellu ci yërmane suñ borom waaye bàyyi fi nonu lu barkeel bàyyi fi itam juntukaay yi ñoroon doon ko lëggee wa amama yanfau nas fa yanqus fil ard mag ñoo ñi nu amee leen bor bor bi mooy sàmmal leen seen nonu leen fi bàyyi ak di leen ñaanal waxtu ji nekk bu nu wéete suñu wéttaliko di leen waxtaane ndax dañoo dëkke seenu gent di sagu ci seenu lëggéey di tedd ci seen barke di jariñu ci seeni lëggéey kon amee nañ leen borob ñaan suñu wéete war leen a waxtaane itam suñu wéttaliko sàmmal leen itam seen doon ndax tusul dawee faral di wax ni bunt boo fi dem kañuy booxante mu ne ci biir ku ne bëgg koo gis wala ku ne bëgg koo jox loxo la fa dajale ni ci yoonam nekku ci ñeku lëggéen ci armée litot ñooñu war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax ñooñu nag ngir nu fàttaliku leen mooy fàttaliku tuuti ci seenu dund mooy li nekkoon lu mu doon li leen may lii ñu yor nekk lan la nan lañ ko yore woon
Udah ngetak naman si Roy. Roy lang, dulbok at topondo. Roy linit kirap lang kwe hap. Man kwa dek nin kwe. Topondo lang ngang nan kirap, musuh dumulung man warna po man. Telimi def kamo po dek. Lalu, tegi wo dek baka bak. Motak. Nuwar gurgur lubu baka bak. Gendu jage mak nyengir gana kham. Linyu yor, lum don. Fan lañ tek seen tank ndax lu ko may choona lay doon bo xamanteni ni njaay nga dana neew ndax bëgg wu antu ko xamna ñaari choona rek lay jox dana fan di wax ni weñ deena ci so way xaru ray ko bëgg so wa pare bëgg so wa xamul nu mi jar ñoo ci soom ma fa nit waye xam tok ko lu ci lolu moy dugg ci mbir ta xamu deug deug mbir ma lu mu tobe seigne sax sax day joxe misal seigne touba ni manam tax ku dem duy ku soobu ne mes bu genné xam boroma waye da jatte lu am solo nak ku soobu tax na xam ndox ndox bi yew ndox lewet na tewat xat ci biir ndox lolu rek mo taxone jattaay bi lu bëgg fatlante tuti di taxaway yoy yi mag ci non taxaw ngir lu man leena jari ñoo mag ni nak buñ ko waxe ñun ñepp suñu xel day dem ci Seydou Touba ak ñi mu jamono tan don seññu aduna ci ñi mu jé ñew la bokk waye ak yittéem du kawé ak farlo motax buñ ko tuddé rek xel dem mom nak buñ né mag ni ci ak mu jëm la doon mag waye ak jëlbeetam bi ñu sof yëg ndaw lool mag na bay xel bu baaxa baax ci asbe lu tollu mu wara la xasaay gor gor lu ba mëna am ci ciir yi sun borom di seddel ndax lool rek moy yitté ndax Serigne Touba mi ñuy tuddu bi mi sos li amul fanwéra kon bobu ay atam neew mag ñi ko fi dab ci gannaaw bi ñen ñi señ de leen fete ak mag ñi ci sumo ak ñoma tollo ci ay kon ay law ko sos kon war no jampale sun bop dara ci cieur yo xamanteni bi def na ko seddel ci yoon wa kon faaw lu sot ci sunu yitte ngir mana la xasaayo ba mana dag mag ñoñe yitte jëna suñ ko royé kenn señ Touba ko la ñi roy moy sunu reference moy sunu model nga xamanteni ni mom lañu wara tek ci sun kanam ni ko jak te fexé roy ci mom nak suñu jéggo ci ay jéggo néwunu nak ku ko def da nga melni mom waye ku ko jëm bu ñu tuddu ñu baax dess na nga ci bolé wax sun borom mo wax inna ka dhalika najisil muhsinin kon faaw ñu delu wat ci waxi bopam ndax mom limu warona wax waxna kon dess ko waxal mo wax ni sun borom ko ne yaram sa jabo ki ci itte ju koy rabbi asaduka bil himma seigne musa nak ne won na yoon yoonu itte la du yoon ay at itte rek mo ci may dara itte jo di bo yu roye ci serigne bi soobu da wax ni su fekkonte ni ni da bi ñewé jamono fekk fi ben jeexital budul ni soof si ci la yoon ci dan dox asaman si moko dan tim mom leer nako ni dana am ak bëggam ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam nga gis cheikh rab bi ñi wax bi mi dal ci serigne bi dal ci serigne bi mi wër su fekkon fekk ko jamono waye fekk nañu ni fi moy barabam pas pasam dana ko may lim bëgg ci serigne bobé mu am ko te moy ag ci yalla kon pas pas yi ñu ñu lolu moy tax noni tam no xolat suñu yitté fan lañ ko fan lañ bëgg ak akal lañ di top ñu xol ci sëriñ bi digënt bo bi mo waxé lool yi nga xamni boba ci fan wéré at lay tollu yoonte bi bi mu gadayé ak bo bi sëriñ bi di ñew jamono soré na
jooni at la ak ñaari témir ak juroom ñaar fokk ñen ñi ak ben ñen ñi ak ñaar waye lu mëna taw jooni at ak ñaari témir ak juroom ñaar mo dox na sëriñ bi doora ñew jamono def fi fanwéré ak yëkëti yitté ju toll non dox toodi tambali wax ni safahani rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaronte bi neenon wala safonte na mo akhbarani rasulullah sallallahu alaihi wasallam lay wax lolu yi tegeul ko kay lolu buñ ko naté non ci sunu doxine non bi sëriñ bi démé légui yagut waye gëntu gis ko gëntu gu normal mum tanal jafé na lolu té yitté ju sofa rek wara motax ñu xamné yitté namat ko baxna waye ñu xol ci mag ñi nga xamanteni ni ñom la andal fiñ leen té moy mom bi mu ñëwé ci gis ni jamono dafa la ndam gis ni yitté nit ñi soofé na nit ñi amna lanen luñ soxlo waat lu dul seen borom yitté jëpp mi ngi ko jëmele won ci xëc ci nit ñi jëmele ci seen borom motax Seigne Moussa Kadi mi wax ni Cheikh Ibrahim Fall moko netti ak ngeebalam niko yalla niko mom moko ni bamba mo la mom ñaari momel ni top momel bu jekk gi momel ajibilla momel ci Seigne Touba mom da ko mom mom yobbu ko delo ko ci borom bi delo ci borom momel bu jekk gi momel ajibilla mu yalla niko mom moko ni bamba mo la mom Seigne kon momel ku Seigne Touba mom momel delo ko ci kiko bindol la waye yeb lu mo utiliser ko yitté joji mu yor mbolem mak ñu faxoon wuti señ bi ñep ci yitté joji rek lañ nam mom nak mu and ci ak ñom and way wërnu ma li su señ dara mo bu doon bind ñan ci bayna ci ko teddal ci suu tax yitté ñep lool do nga lool tax nit ñi mënu su leena defal ci jàng mënu su kenn mënu leena defal ci jàng señ bi lu tax ci xam xam do nga lool waye téla nonu wax nak ni mom galankoram moy dox bi setan dox digeut mourid al jam waye du téla ñun ñi fi dess ñu la xassay rek luñ ci man liko ci def ba kéro sun borom bi dëkk ak togo rek ndax ki fi nekk ci djuba ta la faaw ci buntu yoon yu wan nañu ni lool rek moy la geej ndax lému sem bokku taxu doom taxu li ñoo jang wess na ci ñoo waye app du mossa dañ fi ñett téméré détu ñe gën ci xam té lool rek moy la geej lol nak yalla lay sun borom dimbal yi amin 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 ci la sunu lay lay bu baax te ci ya ci lay bu te ci ya ci jabor la tam lay ci seigne ballu ba ci ci mu neew yalla lay sun borom fete fe am yalla doon seen wetal di seigne bi doon ji jam ni tam meñat ma yalla ngeen ko jariñ waaw yow yew rek ko ñu ñaan bu baax baax seigne ko ñu sant bu baax baax taxaway di jall ñu am na solo do ci yalla barke lepp waaw nah liñ fi bëggoon wax lepp Seigne Amadou Ndiaye wax na ko mom moy sangof Seigne Thierno baye moy li jaay Seigne Thierno ma lañ déme loolu wax ci bokku ñoo ñi sant jaay ñepp loolu la dé ñi sant baax li am ciir na bo xamé dafa reey loolu ci jabor bi ndax Seigne bi yow dang ko bëgg yow ba ñepp xamé la ko ko fonku lool moy sa baye di sa mi jaay di sa xar ñew gi bi ñew daaw sax sa waju baax yi di koy waaw baax lool mo jammal la lool li di gëna doy war moy Seigne Ousmane yi kum am ba mu xam lu boko joxe loxo lim lañu jëk wax Seigne Diam gi loxo lu yugo ko mu la leer mu la demal ay ñu fekk nañu ba tay yo xamni mom yi mo leen fay wax ak nit ñoo xamni dañ may wolé di ko laaj wax Seigne Baye yi Seigne Ousmane ju ko ti mo ñu fi yam wax nañu ba tay ya sant nañ ko baax baax ni taxaway bi nak yalla na yag lool te deugar lool loolu ma wax nek ci njabot bi suñu fallu ma ne ci kanam rek ñu nek ci ginaaw ñepp ñu warona and do ñew waye bo mag lay wax xat xat ya ki di fi mbolen la leen di soñ ba du ñokal ci man bi lay bayyi ko di def ci seenu ak bu ëllëgé mako yow bayyi mu ko kenn ci yeen
kon da nga gis ni ci jamm loolu la deggone motax message yi doon véhiculer di ko lancer xamna ni man na jariñ ni ci distance yu sore sore waye yoron na melokan lo xamanteni ni tam bo diké ba aksi ci mom limi wax wéddi wu jëm waaw limi wax wéddi wu jëm motax la wax ni nit ko yatu la ku mënu muñ la nit ko yatu la nit ko tabel la nit ko lewet la asbor la itam ku degg degal la ndax ko ko mag ni bayon ko rek la tek tanko té jangale mu leral leral la doon jangal ci suñu waxtan mu man tax mu baye tut moy dama daan and ak suñu mo ko su jeng di dem ci Allah di wër ay talibé ñuy and ko ñu di fadal modou bu so won ma ginnaw ma salat sama dal difa dem lool du ngor ci top loolu bari wut ñu déggé non bari wut ñu déggé non musu ñu wax itam bu ma sama bëtima ji li mu mel ma ko tay lu ko agal man na ko am waye dama ko xeexu sama bokk yi ni ñi def koy jol jol li dem man na waye xeexu na kon na amon na lu doon baye xet nek lu baaxa baax ci am dundin ak wutin yoy yi dafa doon fay ni jikko la rek ak préparation bu yar bu ko yar ak lu do nit nit ko xamanteni ni ku ko bari yeur mané la lool lool yeur mané yi dir ak yene ju rafet ndax bu xasse xamni seigne touba ñor na la amul lenn lu mu la jombalé bokkum dana bari yum lay wal ak yum lay wax yo xamanteni ni yu jariñu la wala yo xamanteni bo jogon diko wuti man nga dox bu bëgg dé do gis ko na amna ko wallahi wallahi waaw man ma xal dundu na ci bari bari waaw bari ci ay yu mu yor bagage yu mu yor yo xamanteni seigne omar la ko jël mu jël ko seigne touba wala yeneen yo xamanteni ni mom seigne fallu la ko jël ak yeneen bagage yo xamanteni gis ñu sekkal ci yor yi te ñu jaxaso ak ñom jox ko yoy yep da nga dal ñew mu jël ko jox lu jox ñu sa do xal lo xamanteni ni kër ga nga yaakar yow duñ la ko defal ba duñ la ko defal ta amna xam nga sax ma nga lolu xol bu yaatu mënu ko wess yoy yep ay taxaway bokkon ci ñi tam xam nga xamul ni li seigne touba doon wax doon dako baye xel seigne bi da lan wax ni kepp ko xam ni dess na la tudd dima tudd ya xam lo meena doon ci man te su nit jogon dima seet ci su yame ci yow dama ko jaral ak ndax sawu melokat seigne touba ne do je gis rat mukk te lo yewul bu mag yow bokkon na ci ñi nga xamanteni ni dañ wone taru yoon te moy nek fañ wara nek ba pare niru li do te lu am solo la ne fa nga wara nek ba pare niru li ma do da xam dafa mag ñu musu tok seigne fall ñuy waxtaan seigne fall wax laaj ñu ni leen mbir lu koy taxara sa kenn ko ni wax xalaatam mbir bañ waxe ba par seigne fall dele xam ngeen mbir lu koy taxara ko moy arafo day ne fa wara nek sore niir lu ko doom moy tax mbir dara rafet bi ko seigne taw bu degge seigne taw bu nonu yeem ko wax ci seigne fall wax yeem waye mo ni lol de bax na ci mbir waye ci nit leugal bax na ci mbir waye ci nit leugal lol dalon na seigne Seigneur Seigneur Diab ni neul ni mo neul lu do bok ci sa do natal ni ci ak Seigneur Kassala bismillah ya yoon wala ni noj te bëgg ci andando te wutu ci ko muy far far lool wutu ci kenn wala ñame deug bi tam ba foko deug fekk na na ko te ñu nekkon nak ci jamono jo xamanteni ni jamono ju naxare waxtane lu ndax boy de wax deug rek bari non te moy li Seigneur Bassir daan wax rek Seigneur Bassir daan wax ni yoon wi nanguna yow way lu mudi yeek yoon nanguna yow bay lu mudi yeek ndax bo beugé yeek ñi ngay yeek ñoy ku ci nonu la ndax liñ japp ba def ni dara la lool ngay dajji sami bu ko defé nak ñom ñolay attaq lool motax mu defé mom nak sun borom joxon nako tawfiq xam serigne ba pare am fitu man ko wax ba pare sour li ci noxay nit ñi ba pare won ko gannaaw té lool lu jafé jafé la té lool moy xex bu xex ak bakkana ba man ko nopp ndax reg reg la mom dafa jafé aw daan wax ni war ndaw yi mom nañ ko jox ñu woro wa nu reg lu demb te ci wala jox wax ka daal sino gor ko ko wax ay yoy yep daf ci wala rek dimension bi nga xamanteni ni mom la fekk won yoon motax ñu wax ni ndaw yi su ñu bëgg dundu yoon yi faaw nu salat su ñu dal de su jiwat jeexital yi nga xamanteni ni mak ñoo ñu loolu lañ fi bayyi ak ñen ci ñi dessel ci mak ñi xamanteni ñu ngi ci biir sauf si way dañu tassaro ci barab yu ñu nek ñu jëm leena jégué ba xam li ñu yor diko dund lu mu do ndax li ñu yoron yow balé wuñ ko amna loxo yuñ ko bay ay faaw ñu wër
xawuñu séti né ndax mo xon sank rek né am ma yeen fauna sayen ko sulila luy jari nit ñoo kel du ko yobal fi may koy bayyi kon amna loxo yu mu dess yo xamanteni ni ku yoon wi ñor té nga bëgg ko xam fofu nga koy gossu Seigne Salim dafa am dis ay journalist ñew fa Seigne Sall ambassadeur liko dal légui nak bi ci dess moy moy yow nga wax ak ñoom ndax ginaaw yow fekk nga ci seigne bi té amna lo doon mu jaré Seigne Sall dañ fu doon yoon mom noppé ga ndax ginaaw lu xamul lepp soppi nañ ko mom noppé ga okay kon nak bu tollé doon ay ndaw ñew ci jattul jamono pëcëf ci bari yéne ni ci dess bari faaw ñu delu wat na gannaaw gëssu yi dëgg dëgg yoon moy ni Seigne Touba bu gën ci ñu mu do fan la seigne bi bëggoon lu tek fa sun tan fan la seigne bi bëggoon ñu jëm fa ndax fi yëngu bi nekk ak fi ñu jëm fofu la wala da nga wara wul bëti wat suñu lapp xol ba xam fan ñu jëm té lool rek mo nu ko mëna may mo jël wat ci mag yi té mag ñu sori wul ci su doy wax ni mag ñi dañ mo jaboté waye dañ leen uppulé ndax dañ leen jëgé wul né la jëgé wul won té mag boko jëgé wul ay bagasam man na la sori lolu motax baye mag ni seen deret lañ jox baye dañ leen jëlé wul ñak ci ben ñak jëlé la taxna xam ni la légui sax nit wax ñom dara lo xamanteni wéddi won ko jaaduna baye do ko mëna wéddi ndax xamoo ndax ñak nga jëgé té exemple bi rek moy da ci am kenn ci jangat yi jangé won xeyna baye ci yoon wi ak tasawuf bi mujj muy laaj baye soxna yu bari ci biir tuddi dal moko jaaxal ak ni baye bi déggé diiné ndax bu ñu waxtaan ci fepp mom tax xamni ki du jëgé dégg diinal waye mu soxna yu bari ay mu ko daam lu umpu moy sey ay la wacc te yego ko moy ñi ci biir kër gi ñepp yoru ñepp waye seenu sax ak seenu sutura ak seenu mëna yar fi ka tax ñu bayyi fi ñepp ndax tera ngeen seen beek fi indi te yéru leen ko ñepp waye ki yoru mo xam nañ buum gi leen ko tuffi waye tera nga jé ken téré wu ko ma nga fa lan ci nek bu ko défé nak ki ci tand yi fi xam yu jëf bu ñepp ñepp lay limal fekk dem wu non té lol bari na ci mak ñu ko doon waaw yu bari bari Seigne Moussa ñent ko mu ñent Seigne Fallu na yu musta yoron do ñent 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 ñu bokk bu musu ne lu yoron ñu ci jaar waaw ak ku baax ñent ñent ñu ko wé cey waye fekkenté ni ñu ñu ci dugg jégué wu len nak ba xam ni ñu dund mëno leen ci jé lool ni tam bokku na ci li ñu umpu ni ci doxalu yoon wi ak mag ñi nga xamanteni ni ñu ñoo composé yoon wi ci lu dund ngir na loolu mat na baye xel bu baaxa ba ndax borom xam xam dañuy wax ni nitu yalla jëfum lañuy top waye limi wax sax da naka ñaari bisu ci ko borom xam xam nak ci waxam lañ du top waxam lañuy tukkali ko waye jëfum gën du su ko ndax lim la wax mom ci téré yi la waye limi dund nak man na bu dund lu wote ak li téré waye lim lay wax mom ci téré yi la nek mata waxam ci lañu sukkandiko waye di sukkandiko jëfum bu di nit yalla nak ci jëfum lañuy sukkandiko waye di sukkandiko lek lek ci wax lek lek mu wax la lo xamanteni ni dafa traverser mu sanni lok waye ñewul fofu lool itam mat na baye xel bu baaxa baax en tout cas dal bokku na ci ñi nga xamanteni ni ci ñi fi mujjii ci jeexitali mag bayyi na fi itam lu am solo loo xamanteni di jumtukaay yu xar lay denc na ci lu bare bari loo xamanteni delluwaay la marñaal boo xamante yoon wépp amel nañ ko ak cant amel nañ ko ak ñaan amel nañ ko itam fàttali ko waxtu bi nekk ndax njariñ loo xamanteni ni doon na ko njariñ loolu ni bëggoon naa ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu dal Seigne Moussa mooy kàddu yi nga xamanteni ni bëggoon naa ko layal jëli ak bokk yi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ba ni ñu yéene ci barab bi suñu borom defal ñu mu xam jël yalla ñu suñu borom jappalé taxaw la dëgëral la li nga yéene jaam yalla yi mu aggu ci ñoo ak taxaw ci gis nañ ñu yor wo rek nga jaar waaw ndax bari na ñuy jariñ te xamu ñu sa jëm bari na ñuy jariñ ñu téré buñ la joxon dara ñu leen yor leen xamu ñu fuñ lay dëkk waaye ñu ngi jariñ ci li balli ci yow tay lool rek la ak jënd ci jari maru jënd alhamdullah lool nak yalla gis nako te amna bay waaw amna yalla bay amin amin li nak liggey la bo xamanteni ni liggey bi islam la ñu ñepp la wax seen cheikh bakari da la wax ni ñu ñoko ci bakkar waye ku ci nek yalla ci la wax jang ak jangal ni ñu ñoko ci bakkar ko gog yi di ko dund ndax ño bokk jenn yitte
ñoomit am ñu jëm ko def ko muy seen roy tay fu mu tek tankam ñoomit ñu mepp fa seen tank don te seen bi leen uppi jéggol gën leen gaaw ci aw doxine waye ñu lox sayu top loolu dafa fay ci seenu dundin ñoom ñepp ndax mbolem ñoy ñi ko wul borom yi xam xam lañ woon yu doon jëfé seenu xam xam kon lam bu tuñ woon liñ doon def don te fekk nañ ci nak ku leen top xam xam waye ay Moussa ka lay wax ni mi ngir nak ku ci bëgga jaamu waaw nga and nak waaju xam te xamé te labil yoy la jëwon ni sey xamna xamé na labil motax mu mëna bi ñi mu andal jëme leen fu mu jëm lay xamal ni la mag ñi amon na fuñ néwon la tuñu ñëw ci sey bi moy loolu sey Moussa ka wax ci cheikh ni yalla ni ko mom moko ni cheikh ba cheikh ba moone yalla moma ni nangam lolu engagement la bo xam digum ak borom la bu ci amé lu ci lijeenti won ligé mo borom mo koy lijeenti ndax mom moone yalla moma ni nangam ke am dara ye ag fofu nak te bobam fan wéri atum motul lam nekkon dara la wa lam néwon dara la ñew lu won di tudd ka nelaw rek wax waye lolu da nga ci jàngé ni ki ñu fekk ci nak bayi wulen ci seen salon ndax nabatukum ala kadil bala li qabla an ara ridal muabada muy liñ gis ci mom ba xamem ko ba tax ñu daw guddi liko ko may moy xawade mok ko may muy jono yu bari yu mu don teggo te yalla tax kul kul di bare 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 yu mu don teggo mo taxon mu tel leena waxon ni leen na ngeen wacc lan te sañ ci dali te muñ nelaw yi ba dem ci bir bammel su ngeen demé ci bir bammel lu ngeen bëgg tudd lu ngeen ko tudd ak tay nga ca kanam bo xam na nga tudd ba tudd lo bëgg lo na tudd ndax ñi jitu ñep ba legi dañu tudd di xaar kon naxulen yombalu len yef mu tel na xamane tam bi xadir kadri tak sibul maali kon kenn ku ci nek fa sa ciono ton ak sa yitte ci ligay wul amin wa nonu lay demé ci tarumul majda wa tanamul layla ata'tamta nafsaka fil mahali ya li bëgg lu kawé ba paré bëgg ko nané nelaw moy bëgg nga lu la yomb yoy yep mag ni rek la doon jangal yitte tel leena xamal yi tam ni leen aduna lu gatt gatt la te limi gatt gatt ni doomu adama di manu ko gëna gatt te ëllëg dundu la go xamanteni amu fu ñëw dundu go amu fu ñam nak te nga nekk ci digënté bu gatt bo xamanteni ni la nga fay dundé bo lëggé fi nga koy lëggé do tala tok do tala nopp do tala ñëw borom xam xam yi wax ni nit su fekke da dundu juroom benn fukki at yo xamni bis bi set nga nelaw ci juroom ñetti waxtu suñ ko calculé ñeen fukki at ñaar fukki at dang ko nelaw so dundé juroom benn fukki at yo xamni bis bi set nga nelaw juroom benn waxtu kep wala juroom ñetti waxtu suñ ko calculé ñaar fukki at dang ko nelaw am su fekkon 10h lay tudd di yow 5h di matay ci fajar ba dund ci juróom benn fukki at ñaar fukki at yi moom da nga ko nelaw defoo ci dara nga dese ñeen fukk ñeen fukki at yi 18 ans yi islam toggu la ci jëf nga dese 22 ans nga war cee lëggee nag lëggee boo xamanteni ni amul fu muy yem bu ëllëgee moom nga koy jariñ ak tiraay bu yàgg bi la ci diggante bi nga xam ne kenn xamul nu mu dem loolu ku ci talal foo wala nga talal nekk du yaa tey xamoo li ngay wut xamoo fi nga jariñ yooyu yëpp sëñ bi daf ci doon yee mag ñi ngir bëgg ñu teel a xam fee ñu jëm noonu koy waajale xamaloon leen ne itam ne dundu doomu aadama ci ay nooleeku la nooy na ku génn ñàkk génn rek ñàkk wolof nag moo baaxoo muy wax ak yow naa la dimanche tey ji bu del see waaye dimanche tey ji ñu toog nii ci Pataar ci mbaarum sëñ Moustapha Diop bi nii du del si wàcc àdduna balen demasse ñëwaat da leen bëggoon teeloon a xamal li ñuy def ñu xam ba bis bu ñëw waxtu bu ñëw minute bu ñëw ñu fexe ca am aw yiw woo xamanteni ni bu dem dana ko yóbbaal te moom noonu la doon dunde loola itam mag mu dégg ko feelu ko ca fekk ko ca mu toppi leen ay sas loolu itam da lay xamal ne la nit mënta ñàkk jëw ñu koy wommal jëme ko fu mu jëm ab sëriñ mënta ñàkk même ñi ko weddi sax
bo demé ci lañ né am nañ nit yo xamné seeni waw lañ ñëwé té xamné ku am kilifa ak ku amul kilifa yomb na ci aw bay nga xol ak kër rebb bi bu génné kërëm gaddu fétalam yori balam romb lay bay ci pench bi waré ñu tut waye bu génné kër bu ñëkk seen bo tut da nga sopp du ñak kilifa ak ko wala nga gis dar buñ wulli ak buñ wulli wul dar buñ wulli lo ci denc sa yo ko soti waté mu defat lako nang ko denc dar buñ wulli wul lo ci denc mu yaa lolu da nga xam ni kilifa muñu ñak kilifa da na may nit waccu way bo xamanteni ni su jogalon bop diko wuti man na am du ko wala du ko gawa am nan fa señ marko ci ci da na ko bi mi tun da nga jël misal ni xolal ci ci ngor ñana xaju ci ngor fi mi teud yap lay lek wala ko dañ koy gallu diko ko ñu fajj ko neena am kilifa do nga ko may neena li mi dundé iliman mu ko am ndax bi ci yap lañ koy jëndal neena am kilifa rek ku may Allah ko dal misal yoy yep da fay wan rek mak ñi yoon wi nga xamanteni ni mom la won señ bi teggo bu ko defé nak ci loolu lañuy jangate xol ñun taxaway yi ñu bëgg taxaw ak dund yi ñu bëgg dund né di fañu jëf ci lañuy xamé itam li sëriñ bi woté ak li ñu indul leen ndax yoon wi li ci rax la bari ci bokku té yoon wi itam Yusuf xamé ci bass képp ko xamanteni ci bass yi rek ngay top di déglu gaay yi di wax ñu bëgg leena top da ñu la soxal ci kamb bo xamanteni ni do gis ko ñu dox la ko ko lu gën té ñi nga xamanteni ni ñoom la suñu borom dogal ñu am xam xam man la biir ni tek ko ci yoon gisee suñu nit ma tax suñu way wax ni li reer nit ñi ba ñu reer am nañu reer waye ñoo ñi mu reer ñoo ñoo la nit ñi reer ñi mu reer ñoo la nit ñi reer ndax nit ñi ci ak jom lañu lañu nat reer ak tabaxam ci auto ak ay bien té ñu ñu fofu am aduna ci lañu nat té mbirum yalla da nekk fofu motax lu bari di nu raw wax ni nit ñi dañoo matérialiser yi fi ba nga xamanteni même buñ duggé ci armée yi sax barab yi ñu mark ba karam ko yéx dañuy wër bi siar waye barbe ni ñi joggi mo amu soxla té man naam ñi ngay joggi ñoo gën fa nga jëm wa do ko ko dara jëk waye lu fi da dul kër buy léral dara du léral gum lepp kum fa leer fa leer ci lay lay fessé fa lay fayé ndax fi du kër fayu gaay kër jëf la ëllëg rek la suñu borom di fay ko defé nga gis mag ñi taxaway yi ñu taxawal yi ti di ñu am man na señ moor jaar tax ma jox ko tuddu moy lu bokk ak señ bi moy sax ma jaar la bokk ak señ bi ak suñu moral ci te mag ñi dañuy wax wo mo mën ta wess ko kon nga xol ni mu doon doxé ñu waxon ni téméré rakal lu na fi la kon ay faratam to ko ñu wax koy na fi la téméré rakal faratam to ko ñu wax té lu nit di woté ci sëñ bi yaakar na mo la ci ëppalé ci ñu wër ko ndax bu rek bokk mo la gëna jëng té bu do ak doylo ak mo lu dem japp na ni kenn lu ko waye topul nak ben yoon mu sagal joxoñu sun borom bi moy fi len sun borom joxoñu ni wa anna hasa siratin mustaqima fattabi'u no metti ñam mu yoon wa ci digg yoon wa lañ jaar lolu daf ci mata baye xel bu baaxa baax te serigne bi da leena teelo na wax ni len ni ma ande ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam la bëgg ngeen ande ni ak man la ko lu ngeen ande mu ni dama ko bëgg wam gënal ma ñep ma ande ak mom di jaamu yalla ni mu boole bi lu am solo mata baye xel nga gis ni bobu taxaway waré sama jaaro yi ndax la bëggoon lool rek lu bëgg muy jàngi tay ak ju ëllëg bo ne ko mo mi tam dem mu tegg ko defal bokkum rek waye da ca yu xëccoon nit ñam jamono tel di leen ci pouss jëmele ndax amon na barke bis set man na rayu gatt sok ko rek ñe jamono tel mom te fu yalla xiyol leen ci ab jotaay ñepp daan fa reer ci ku ci reer do la bayyi non nga leen ñi faaw mu am ay raka yu ñu bindu faaw mu am ay askar yu la jox ngir fatali ko ko digënté ak sa borom
yoy day ay doxine yo xamanteni ni da muñu ñak ci yoon bi moy ay monum monum yo xamanteni ni faaw nga bëgg ci bokk yo ko ci ko def dimbali wala nga wut ci kanam ko ci dimbali ci kanam yo suñu xolé ci ndam kenn lu ci mag ñandono ci ci ndam abdourahman yo fete won señ bi ci jangalam alquran bi ko señ bi jangale lo alquran señ bi da genn kërëm jox ke daru ali bin khabir le señ bi genn señ ndam du señ bi war lol ko lañu jëfëndiko ci biir kër gi lepp moy sante cheikh ibrahima fall moy liggéey diko yob sante señ wolumbe moy liggéey diko yob sante itam señ matal may kéré muy liggéey di yob ci daara ja moy tax señ daara mëna tok ci daara lol itam dafa bokku ci liggéey bi moy ko fekke jamono tollu na fi itam am ñu fété ci wét gogou ci dimbali suñu ko def lolé dañu xam ni am na lu tawat lolé tax señ daara xel mëna dal ba li bëgg ci ko lay mu mëna way señ daam da yimu won té lolu doom ñang la mar plan bu kër da ca yimu doon ndax boole won na ci wétu ki mu fété ak bawam yo doy war yo xamanteni ni buñ fay wax da nga nan ndax lolou nit man té moy ñaari rakkay yi la doon ci kanu afran kan tam ni fam ni 1893 lako lon yoon fu ñatt ñatt yo xamanteni ni di set kanu afran bi lay ñaan bi la ci ñaar rakkay lako ci taxul ñangulam ma ci dara ci dara soxé ndax bokku na ci efficacité ci walu jangale moy sonu fatou mi yaay cheikh mohamed murtada seigne damo ko dalal bo mbindu juroom ni kale te ci bir neeg bi lay ne seigne dam ne ci bi sakki du tax seigne digal te mu di ko jang ñun sunu pédagogie am ko te lolu am ta ak taxaway la bo xamanteni ni ba nok noko def waye ma ni ngay gisee man seigne daro assane diay wa demé ci bayit yam yi doon wax ak jël señ di wax di ñi jox sa bopam señ bi wax nako liko taxé jox muy ngeureumal yalla do nga taxé jox soxlo wu nak way señ bi tek ko ci yoon wo xamanteni ni ci waccu ngeureum lolé dana ci tek lu ko te dir bu gatt la dox sun borom dimbali ko ci lool mu tek ci loxo way teew téméré rakka la dal na fi la man da bëgg wax rek ngir jamono ji li ñu suñu fit may ñu diko def ba pare diko gacc ci señ bi mak ñu suñu señ bi ñëwul lool rek la bëggu wax mo tax may jël exemple yi li ñu tuddu legi nga xamanteni ay xéeti jagal ka la ñu dem wu non nga xam dañ koy yema lay suñu xel diko gacc ci señ bi a bëgg xam ni ñi ko daron ñëwé wuñ ko kon sey ci la ne ndax mom da wax ni kër gi mu dëkk moy kër yi santane suñu borom dal ni ku ma nga dëkk ak mom te doy leen tango ba jël def gën ci santane suñu borom lool mo tax ñu sañ wax ni faara ko ñu sax ba jëmi al mufassal wa illa sant rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jëmi al mufassal lool moy tax nga mëna sét wat ci bop bo boké dara ci lu bon sa digël sey da lay wër ni soré la am na distance parce que mu tango na ak lool kon ku yor lolu al bop ak mu top ci gannaaw ya and ak mu boy mu ndew yow lolu mat ma baye xel bu baaxa ba mag bi fofu lañ taxaw mu bokku ci nak ci fatali ko yi rek ci nga xamni mo fi joge barki dem seen jarno nga xamni ci baqiyatu salaf la bok boy tuddu mag ya do ko tudali ndax tekki wul seen jamm waye bu ñi waxtane mag yi da nga xamni lim dun tuddu lolu la mag ci lolu la mag ñu ñow lolu lu mata baye xel la baakha bax ndax da nga gis ni jaamu yalla la ko nangu ak jaamu ak julit la ko rafetal ak julit ak tali bu seigne touba la bu gëm te dalo ku yene ñepp jaamu la te bokkon na ci ñi nga xamanteni sun borom baaxé na leen ñu xam yoon yi xam bu wër bo xamanteni ni ci tukale ñu wër wër lañu tukale ba pare am la biiru man ko jox nit te yene leen nga xamne fi mu tollu ni bo doon wër ku melni mom fi ni di tanga jaxlé do gis ah do gis ko mel mom mam seigne touba amna lu mel lu ne amna seigne touba amna yone amna ci lu bari waye li yotti won moy jëm ji mom seigne touba bari lu
bo ci tudé ben do tu sat banen jotaay bo xamanteni boko togué ba kérok ngay juk Seydou Touba do nga lay wax kep té lu tax nga jarri ñu ci la lay wax waye du wax sax lu tax nga naw lu tax nga jarri ñu ci mom la lay wax maam an yoon ngay mëna jaar ba jarri ñu ci Seydou Touba mi nek ci mbedd mi la lay effacer ba genn ko ci sa bop bi jox lu Seydou Touba mi nek ci téré yi té mi nek ci téré yi mo am jàng ci ma fu nekkut ay waxam ak fu nekk Seydou bi mënta bind wax lim wax de genn di ñoyol di wax di def lu joyo ak lim wax bu boba ñu ko top waral ñu sétal ci ñu loolu bokkon na ci taxaway yi nga xamanteni ni doon taxaw té bolé yu bare bare ci jëmum té moy ak wayo go xamanteni ni ñepp rañu nañ ko ci aw dundina ndax jotaay bi muy tok borom xam xam tok fa kilifa tok fa xale su ndaw su doxantu te yi limi wax ñom tok ñom lay may limi wax ak gone gi mom lay wax ak mag waxtanam boko arrestere won bu mu doon waxtan ak kilifa yi bu fa xale bu dikke dikke di geestu yoon loolu la lay wax moy melut ni ba pare di la wane Seydou Touba rek la lay wax té lool ak way ko rek ko ndax demé won na ci yoon wi lo xamanteni ni bu ko neexol kenn du ko teggal wala bal ko gis nañu soom waye waye ko lon na bopam bu ko ak ci mëna ci té ciir bi ñepp am la ci yoon ndax bu ñe señ Mbacké Kadio señ Omar señ Dia bo ne señ señ Mbacké señ señ Mor Abdou Sali Mam Mor señ Touba ne señ Mbacké señ Mbacké señ Mal señ Balla Aïssa señ Mbacké Kadio señ Omar Dia kon amon na ciir ci ciir yi nga xamanteni ni mom la nit ñi di damo amon na waye gisul bu dé ci wét ga ci dess ci wétu ko mbay bi tam bo démé da nga fekk mu doon jël bu mbeur sëkk ndax bo démé jollof biram jël ku mbeur ak ngay indi buru jëlé indi madawas indi manjay aram ciir indi dawul seen indi mor manjay mar indi mor aram ñu jox soxna ma soxna magga ñu jox ci jàr nga xamni bu dé démb ci ñi amon démb téyé ko fofu la ko yalla bolé waye lolu gis ci dara señ bi rek la gis mom la tek ci la bokku ci tam ci ñi koy wané wané wi lo xamanteni ni wu mengo la ak wi señ bi doon dundé ndax kiko jaboté da téla jégué señ bi di bokkam ndax señ Omar bokku na ci wala sax moy mbacke mbacke bi ñëk jox señ Touba Touba wi señ bi señ ci Touba moy sant mbacke ku ñëk jox señ Touba Touba kon ci señ ci bal mu ñew fekk fa njabotu señ bi muy señ Moulou Sow ak señ Toll señ Omar lim fété mak touti waye bari wul ñu nekk lo ñu ci natali sax guddigam fa jëk fanane tay indil len aslafu bi sax señ bi rebb ci baramam jox len di len defandiko bañ paré ñu ni ko demal wax sun bay ñu ko ñew jël bol ba señ bi nenañ bu len ko yonne ci seen bay lolu lepp moy fonk gi Seydou Touba fonk mbokk ak dimension bi nga xamanteni ni fi la ko tek lolu itam da ci mata baye xel bu baaxa baax ndax jamono ji fi ngon ni nit ñi nangul lañ señ bi am nay do am nay seul waye nangul ñu am yu bokk da bo waxe ñu Seydou Touba mu ci bokk nga am kay dina am nay do am seul am nay bokk te ku bëgg ay bokkam la ndax day fay ci dindu ci suy bind señ Mor Diarra al afur kabir lay ñepp xam na ni señ Mor Diarra ci mu waye da koy bind waaw bu bind mam tierno allah saxé lay bu bind seigne barke musa ibn am wal khal lay ci ñaar yépp lay bolé té ñepp xam nañu lu doon ci mom lool moy nangu ci bi su borop kon da nga gis ni jotaay la yu am solo yo xamanteni ni ci tierno doon ko dundal ci yoon manam bari na ñum doon alimenter ci dispense yu sore sore té lolu bisam bi bu mujj bi wané na bari na ñu fa téw ño xamanteni xamuñu njabot gi kenn waye lu leen doon jariñ ci seen roo du sax lu mi lamb ci posam dee ñoo waye fañ toog fa la leen di jariñ moy ay cadre yu ak ci ñoom yo xamanteni daf leen di soñi te lool moy Seydou Touba dafa mu sa netali na am bo xamanteni ni Seydou Omar da joge ci tole ñew siar Seydou Seydou bi teew ñaari at Seydou Omar delu ci ay tolo do nga bay jaay gerte ga not ci deewal Seydou notat ko dikul ñu indi ko biñ ko indé mo wal ko señ bi ni ko bo démé nañ ko sélal asaka ji ñom ñu ko doon liggéey nañ ko jël la dess
nañ ko indi té limu mbolox ba fa nek nañ ko jël ci so né ni ñu jaay gatt ga genn asaka ja jël ko jël xaliss ba def jël bind ci limu dongé né bi ma dikk jox señ bi né señ bi joxal ma ko limu xol né ma xol ko da ci ko yokku nañ té yokku nañ né señ bi ni ma ha man ko yokku nañ té yokku nañ maam lañ doon liggé ñaari at yi mu fa néw yokku nañ té limu dongé yam ko bayyi won doli ko bay ngeen di delo sun borom fu def ko aw yewu barka khadim rasul man de sante dong lay def legi mangi joy li ma taxal joy moy kérok bi ni senti di maxim star dañ fay jaar mu joxal bu ma terrain bi nema ni fi da amna fi pat dara dong la fi yene sampu de dox ko sun touba manako man na nek de manama ah dekk bi fi manako nañ jëm rek kérok bay waxtane manama nañ fi ñew bañ ñewé ba tambali yalla subhanahu wa ta'ala tambali metina metel way mu ma yanduna fi fan yo xamne la naka men man ma fi yendu digu ba ci kenn lu na ma ngi ma son yalla di ngi andi bam exiti neugal ni daaw je bi fi señ kerru ñewé yaakaar na wuté nak li lu fekk te dana won bis bi fekk moy dakk tay suba bu ne moy dakk tay te gem nañ ko ndax da ko mu koy wax ko ba ba gi dem dong ko def alaw bi ci yalla bi ta top 15 jours bi tay tok na mu wax ma lo xamne ni ci daara bi mu ko wax la xéer bu mëna ko suñu sta dañu da ko ñu tuddé la bis ba té nga téw dañu mo mu ngeen ko waxton ma ñew suma ko dégandé mo ñew ndax aw ma ñu leen ko lu ngeen am andil ngeen mako ku ngeen am andil ngeen waaw loolu mënis ko wéss kon bu ak bis bi accé yalla dogal fekk ko fi dem ma won bu ma fi fekke ak tal dana ci ñew yalla dogal li yeen ngeen téw fi yeen tan do lañ ngeen def suñu sa nak mom man non mu ko sant wax deug yalla mu ko ndax man sima la ben yon lay toy man sama doxim da metti man japp la xam baba man dama ne nit ñi mom japp ak bayyi bu ngeen ma ci seen xamul len fess gisul len Ousmane ñepp ma sa nak xamal ne ma taway suñu borom dal yalla na mu dimbele ko bu mu woru mu barki seen Touba ndax lu bare bare dama ko xalaat ndax and bi bari nañu jappon lu bare bare xalaat lu wallahi barki seen Touba xamna ñetti at yoy tolluna fof mom mi xamna ci dara ci wallahi japp bu mako japp ta ñepp bayyi ma mané len seen Touba doy na wiru way ci ko ñepp barki rasulullah digi sax amna ñu wadan digi ñoo ñu digi lootuñ ma def lootuñ ma fété ak yalla ak seen Touba xamna né man wër na mané kima kima di lu gone té xamna muy sama bayyi tax ko gisé la ma di man nañ dox rek yalla bax na ba tay ci barki seen Touba day gëna bax bis bu sét moy dakk tay Jangan.